subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sante sunu borom bi subhaanahu wa taala ci dajale gi ñu dajalee ci waxtu wi ci place bi ci yitte ji ñu jëm muy préparation gàmmu Ndiassane 2026 di julli di sëlmal ci maami Cheikh Bou Sidil Mokhtar Seydina Mohamed mi ñu koy defal kon xalif général des cadres Cheikh Bou Sidil Mokhtar Kounti yu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci dimbali gi ngeen koy dimbali ci bisu maamam bi ndax amul lu dul maamam Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kuy fàkkal wala kuy utal sa bopp bis moom bis bi moo ko gën a ñor ci bis yi ndax mooy bisu maamam Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ñu koy defee itam ci dëkk boo xam ni mooy Ndiassane gi nga xam ni bokk na ci buqaatul mubaaraka yi ci place yi yàlla barkeel bokk ci dëkkuwaayu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam yi Moulay Abdoul Aziz Sy Dabakh daan na wax naan Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam bu dellu si woon jamono Ndiassane lay dëkk ndax Ndiassane ñoo ko fi gën a jege ci mbokk ci réew mi kon dëkk boobu buñ fay préparé nu ñuy ganalee yenent bi ak nu ñu koy terale yaakaar naa ni kenn ku nekk rek am nga ci part de responsabilité waaye lépp rek Cheikh Bou Sidil Mokhtar Kounti la war mi ngi jaajëfal taalibe yi bu baax muy comité d'organisation bi doomam ji di Alaaji Mamadou Kounta ndax kër gi amul doom kër gi amul jarbaat kër gi taalibe rek a fi am ñun ñëpp ay taalibe lañ ndax ci taalibe rek ci nga mën a jëriñoo ci kër gi ndax boo nee man xaadar laa boo jëful jëfinu xaadar munoo nekk xaadar te jëfinu xaadar mooy tasawuf moo li nga nekk taalibe kon ñun ñëpp ay taalibeem lañ di jaajëfal bu baax ak daaru xablal jaar maa kaana jibrilu yusini ala jaar xata azunna annahu yurisuni maamam Seydina Mohamed doon wax naan dee leen ormal dëkkandoo dee leen sàmm àq dëkkandoo mi ngi sant bu baax a baax dëkkandoo bi dëkkandoo yi mu bokkal tund bi waaye bokk ak ñoom diine l'islam bi waaye dëkk ak ñoom ci benn suuf muy village environnant yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo rattaché wu mujj bokk ci Ndiassane doon ay quartier ci Ndiassane te ñoom ñëpp ñu bokk ci ay pas-pas yi fasantikoo waaye kenn ku nekk jàppee nga Cheikh Bou Sidil Mokhtar Kounti yu jëmmi Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi neen mi ngi leen di baalu àq di leen masawu itam ci coono yi ndax njabootam gi dëkk Ndiassane di ànd ak ñun ci liggéey bi ñooñu daf leen di jaajëfal ndax seen bopp la ñuy liggéeyal waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ak moom te bokk ak moom bëgg-bëgg ci dëkk bii di Ndiassane mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal fan bu gudd te seen dëkk yooyu yàlla na raw lu kawe seen jot ci bépp anam bu ngeen ko bëggee di sant bu baax a baax a baax monsieur le préfet ndax olof Ndiaye nee na fu yokkul da ngaa wàññi wax naa la ko ndànk dañ daan toog bi Mamadou Gueye ne dafay dem ma amoon tiis lool ndax sama relation ak Mamadou Gueye te du relation dara mooy li ma la wax sa bureau relation entre spirituel la ak temporel ndax wax naa nag sa bureau ni àdduna du yàgg mukk ba benn autorité étatique man Cheikh Al Khalifa Kounta en tant que porte-parole ma ñëw sa bureau di la wax samay mbiru boobu waaye mbiru Ndiassane nag ku nekk di nga ma ci dégg waaye mbiru Ndiassane boobu gis nañ ni maanaam ni mu la ñoree jéggi na suñu njort kañ doon njort kon am nañ ci yow satisfaction à 100% ndax takallam taaraf boo waxee ñu xam la te sa acte bii nga posé nii tey jox ñu temps bàyyi ku nekk exprimé wu ñemeloo nit ñi sa bopp ndax kilifa moom bu ñemeloo njabootam boppam li mu bëgg a xam si njabootam dana ko xam waaye li ko njabootam bëgg a wax itam danañ ko wax waaye kilifa bu ragal loo boppam njabootam dana xañ maanaam cofeel dana ko xañ njabootam waaye du xam soxla njabootam ba mën leen koo fajal kon sëñ baa ngay sant bu baax a baax di la ñaanal sa place bu bees bii nga xam ne mooy département Tivaouane yàlla na doon sa promotion yàlla na doon njiglaay ci yow te li nga fi yéene yëpp te bëgg ko yàlla na la sunu borom bi defal lu kawe sa njoor di ziar bu baax sa adjoint Thiam nga xam ne pendant des années ñun ñooy àndandoo di liggéey toujours dama naan Alaaji Mamadou coordonnateur Thiam bu préfecture de mën nañ koo nommer rek une force tranquille ndax c'est quelqu'un koo xam ne il parle pas mais il agit toujours ñu koy sant bu baax a baax di sant itam sama frère bi nga xam ni tey mooy sama interlocuteur ci yow di sous-préfet
di Abdoulaye Sow ak adjoint Thiam. Abdoulaye Sow c'est mon frère door di affaire administration te itam moom mooy suñu interlocuteur ni état di tëddee di sant bu baax a baax président conseil départemental bu Tivaouane waaye li ma wax monsieur le maire bi nga xam ni alxuraan dafa ni wa aatul buyuuta min abwaabihaa wattaqullaha la'allakum tuflihun moom mooy maire commune Chérif Lo kon lépp rek ci loxoom lay jaar te taxawaayam nag yàgg naa rafet ndax bu reeru daaw ya doyul woon reeru tey du doy te purux mooy ku dul gërëm ñami daaw te ñun am nañ fulla gu toll ni lu ñu waay defal lu mu tuuti tuuti dinañ ne la jazakallahu xayran waaye nag lu waay wàññi ci njaasaan cëram di ñu dégg moom loolu moom dañ ko doonne ci Abdoul Aziz Al Amin ci fulla joo xamante si ni moo ñu yar itam mooy njaasaan moom ak tarixatul xaadiriya képp koo xam ne dégg nga merum Cheikh Al Khalifa wala waxu Cheikh Al Khalifa muy kaddu gu dépassé rek da ngaa laal njaasaan wala nga wàññi daray njaasaan moom nag fonk na njaasaan jox na njaasaan cëram kon sëñ baa ngi koy sant bu baax président Malick sunu frère moom itam wax naa la ko daaw xëy na sax dama ko bëggoon wax ci bi préfet waxee ba pare bëgguma ko woon wax ci ixtitaam bi si tëj gi mooy département Tivaouane ci la Ndiassane bokk commune Chérif Lo dafa bokk ci biir département bi moo yilif commune bi moo tax toujours may ñaan parce que madame la présidente sama sœur la ñoo bokk ci benn gox benn kër bu ñu gënee àdduna ñoo bokk fu ñu gënee àdduna kon kooku sama sœur la séq nañ lu bari ci waxtaan waaye dafa am loo xam ne si ni wàllu administration la administration nag ak mbokk du benn ndax président département de Tivaouane il faut mu am engagement ci gàmmu Ndiassane c'est bien beau vraiment ni muy def ñu ngi ko ci sant bu baax dina ñëw ziar si ànd ak délégation dina yëkkati pick-up jox ñu loolu lépp baax na mais du loo xamante si ni dañ ko officialiser tey jii bu fi jóge woon keneen bu fi ñëwee du am lu mu ñuy def li ko soob lay def te c'est pas normal parce que Ndiassane dafa bokk si département Tivaouane ni maire bii di engagé woo ni man lii ak lii dama koy def chaque année ñu ne maire bi kat lii moom mooy ressortam si gàmmu Ndiassane Sénélec lii mooy ressortam si gàmmu Ndiassane maalaan ñii teewal fi Ageroute chaque année ñu dal ko ci gàmmu Ndiassane te yoo doonu si dara waaye engagement Ageroute la kon ñi ngi ñaan président département de Tivaouane conseil département de Tivaouane mu jël engagement officiel vis-à-vis sa gàmmu Ndiassane ñu xam les tenants et les aboutissants ci contribution ci gàmmu Ndiassane di sant bu baax a baax nag gendarmerie ñi nga xam ni ñoom ñooy yor wàllu sécurité bi di sant sapeur pompier eaux et forêts service d'hygiène ASP yi Sénélec élevage SONES santé bi ñu ngi koy sant monsieur Ndiaye docteur Ndiaye yàgg nañoo liggéey ak moom itam muy doon nit ku baax di nit ku humble itam di nit koo xam ne saa su nekk suñuy soxla du ko gàntal mu di sant waa Sen'Eau SONES SDE hydraulique Sonatel di leen sant monsieur Seck Ageroute maanaam ñu ngi lay sant bu baax a baax sa taxawaay parce que depuis daaw ñu ngi àndandoo di liggéey ci ay projet yal na yàlla mottali lépp di sant commerce ki ko fi toogal IEF di leen sant di sant ONAS di sant waaye mooy ak ñi nga xamante si ñooy suñu mbokku journalistes yi fi teew yépp di wax ne rek gàmmu Ndiassane turu gàmm la tur la waaye dëgg gàmmu Ndiassane moom mooy teral Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jullit nag su fekkee te ne si nii mënta sukkandiku ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jullit ndax yàlla moom moo ni diine yi bari na waaye wa taxaza allahu islaama diinan diine lislaam nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wàcc kooku nag la yàlla wax ni mooy ki ma gënal mooy ki ma sàkk mu gën leen moo wax ni na ngeen ko teral na ngeen ko fonk na ngeen ko màggal wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asilan kon loolu mooy cause gàmmu Ndiassane ngir jëmmi yonent bi kon ñi ngi lancé appel sëriñ bi nee na nañ leen delluwaat ci njàngatalu yonent bi ndax kuy dem di defi lu baax ba pare jiital bàkkaar jaru ko bàyyi bàkkaar ba bañ a def lu baax sax moo ko gën kon gàmmu Ndiassane gàmmu yiw bisub yiw la bisub ñaan la ngir naataange réew mi ngir nawet bii ñu jëm nga xam ne yaakaaruñu lu dul moom monsieur le préfet mi ngi koy wax léegi xaw naa tardé waaye yàlla subhanahu wa taala faalun lima yurid te lépp loo xam ne mi ngi koy def da koy def ci coobareem waaye li ci ëpp solo rek mooy lépp lu mu wàcce barke mu barkeel ñi ngi koy ñaan ci barke gàmm gii ñu jëm ak ci weer yi ñu nekk nawet bi doon nawet bu barkeel ndax Sénégal ñun ay baykat lañ xamuñu lu dul mbay di sant bu baax a baax comme autorité administration bi yépp ci seen taxawaay ak ci seen jàppale gi ñuy jàppale diine l'islam te yemale wuñ ko rek ci
Njaasaan waaye jàppale gi ñuy jàppale tarixa yëpp ndax tarixa boo jàppale rek jàppale nga beneen tarixa bi ndax tarixa yi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di ñaan daal ñun ñëpp nañ leen delluwaat tuubalaat suñu borom bi subhaanahu wa taala sàkk sarax yi ñuy def ndigal yi ñuy def dafa am lu ko jiitu mooy sellalaat suñu xol yi te sellalaat yéene ji te indiwaat ñàngatalu mag ñi ci bëggante fonkante jéggalante jëllalante te muñalante wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf ñoo ngi rafetlu kàddu yi suñ bi bu baax di leen sant di leen gërëm yéen ci taxawaay di leen masawu coono tamit ndax maa ngi koy wax coordonnateur sànq ma ne dénk na la lu jafe wàllu organisation même bu dee at bu ne da nga koy def ba am si expérience at bu ñëw rek da ngay am défi boo xam ni day nekk sa kanam ndax rien n'est évident boo ko defee defaat ko ba am ci expérience itam toujours tey baax nga mel ni ku soog a tàmbali loolu mooy défi organisation di sant tamit chef de service yi fi nekk ñoom ñëpp ci seen taxawaay. taalibe fu mu jógee ci àdduna dafay bëgg ne serait-ce que benn yoon ci at bi mu ñëw ziar sëriñam nuyu ko saafanteeg moom sàkku ñaan dellu si waat kon kooku war nañ ko mën a defal ay yoon conseil nañ nag ci Njaasaan tali yi xaw na am nu mu mel loolu nag ñaan nañu Ageroute vraiment mu def si jéego fatt yi nga xam ni mooy pax yi fa nekk nit ñi mën a circuler bu baax à défaut que ñu defar ay tali yu bees tali yi fa nekk moom nañu fexe ba tali yi nekk tali yu ñoŋ yu baax buñ ci jógee nag état bi jógee ci vraiment defaraat yeneen tali yoo xam ni dina gën a désenclaver Njaasaan bu baax a baax a baax a baax parce que comme ni ma ko waxee sànq dëkk yu gaaw a màgg la loo fi def rek boo toogee 10 ans defaatoo lu mel noonu dafay mel ni kon li nga defoon dafay mel ni dara nekkatu fa donc loolu au moins nañu Ageroute dimbali ci loolu insisté nañ aussi ci route nationale bi Ageroute def ci ay jéego moom ci wàllu sécurité surtout diggante fii ak Thiès gis nañu signalisation yaak yu mel noonu na ci Ageroute gën a góorgóorlu xam nañu jafe-jafe yi nag xam nañu problème yi xam nañ ko yëg nañ ko waaye lu mu ci mënta doon rek bu ñu taxawee ñaanu sunu kilifa yu tedd yi ànd ci yàlla dina ko sottal wax nañu aussi mbir yi wér-gu-yaram itam lu ama am solo la ci gàmm ndax nit bu wérul du tal dara jaamu yàlla sax du ko tal donc santé at boo ci defee dara yëg ni baax na da ngay sóoraale ni at bi di ñëw li nit ñi di xaar dafay gën a yokk besoin yi dafay gën a yokk parce que wér-gu-yaram sax mooy loo xam ni walla boo ci boolee njàng mooy xam du doy mukk donc li ci nit def rek xeeb ko nga xam ni at bu ci topp di nga def lu ko ëpp donc loolu dinañu sàkku ci sunu kilifa yi nga xam ne ñoo yor wér-gu-yaram ñu daal di yokk enveloppe ba nga xam ni moom la ñu jagleel médicament jëlee ko 15 millions ba 25 millions dinañ ko ñaan ci sunu kilifa yi à travers monsieur le gouverneur waaye itam la nga xam ni mooy poste médico avancé yi ñu daan def ñu gën cee góorgóorlu hôpital bi fi nekk itam di hôpital Mame Dabakh itam dinañ ko préparer moom itam de telle sorte que bi ñu dépassé PMA yooyu nga xam ne ñoo fa nekk ñu dem soxla hôpital bi dina pare pour accueillir patients yooyu loolu itam dinañ ci am garantie ak le directeur de l'hôpital ñu daal di taxaw yokk médecins yi urgence yi ñu préparer ko ba gàmmu gi ñaanuñu ko yàlla waaye bu ñu soxlaa bu ñu référé nit ñi ci hôpital bi ñu mën leen jël en charge ñoo ngi ñaan yàlla sax balaa gàmmu gi incha allah suñu hôpital bu bees bi ñu ubbi ko moom itam mu nekk beneen offre boo xam ni dina gën a yaatu encore ci Tivaouane waaye ñoo ngi ñaan itam hôpital bi nga xam ne ñoo ngi koy tabax Ndiassane moom itam loolu dinañ ci bind kilifa yi ñu fexe ba accélérer travaux yi ubbi ko loolu yëpp day bokk ci luy yaatal offre de santé ci sunu gox bi te li ma ko waxee rek santé du doy mukk loo ci def rek da ngay yëg ni
def nga waaye dina am toujours li des kon nag nañ ci def ay effort rek continuer di tabax ay infrastructure de santé leneen li ñu des itam mooy wàllu yi nga xam ni moom mooy warloo ci gàmmu gu yu mel nii appui alimentaire c'est vrai que chef de service bi nekku fi waaye bu ñu demee ci CRD bi xam naa ne teew incha allah moom itam li mu warloo mooy xéewal yoo nga am état bi def ko gàllu pour jàppale ko comité d'organisation yi moom itam liñ koy ñaan rek mooy mu teel a ñëw parce que da ci am solo teel a ñëw parce que bu teelul ñëw itam bu ñëwee si yenn waxtu yi parfois njëriñ bi du bari waaw bu ñëwee fekk nit ñi li ñu waroon jënd yëpp jënd nañ ko bu boobaa te doo ko ñemee jaayaat wala doo ko ñemee def nenn parce que daal la koy tere te nit ñi bëgguñu def lu ñu leen di tere donc yenn saa yi day indi jafe-jafe kon teel a ñëw bi da cee baax pour comité bi xam ni mën nañu compter ci lii nu mu mënti toll nag mais mën nañu compter ci lii li si des nag ñu dem wuti ko yaakaar naa daal point yi ñoo gënoon a am solo ñu boole ci itam ña nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox-goxaan yi muy mairie ak conseil départemental ñooñu moom duñ leen laaj dara ne naan lii ngay def waaye lépp ñoo ko war a def parce que mairie bi gàmmu gi moom lañ koy defal moom moo war a accueillir gan yi ci dëkkam la ñu nekk lépp lu fa manqué rek balaa ñuy wax préfet bi nangam dañ naan lu tax loolu mairie def donc de ce fait nag maire moo war a am taxawaay am na ko sax parce que dégg nañu sëñ bi di ko sant ci taxawaay bi ñun tam ñoo ngi ko ci sant gis nañ taxawaay bi waaye chaque fois rek dolli taxawaay loo mën a def rek loo mën a yóotu rek parce que yenn saa yi nag maire yi ñun ñii dañuy nekk fii di wax rek waaye ñoom ñoo ñu ëpp kàttan parce que vraiment dañuy dem fu ñu dul dem ñoom dañuy toog fu ñu dul toog ñoom ñu yàlla da leen ko may yenn saa yi ñu toog ñun fu ñu mënul toog ñu mën a waxee fu ñu mënul wax donc ñoom dañ leen di ñaan ci seen ndaje yooyu ñu mën ca waxtaane yu mel parfois sax loolu lay amee yu ci bari gis ngeen maire bi mooy dem lijjanti ko du ñu xam sax fu mu ko lijjantee may jékki-jékki rek mu daal di am parce que ci taxawaayu maire bi la bokk danaan man lii laa bëgg sama dëkk bi nangam laa ci bëgg taxaw ci ànd ci parfois nag ak préfet itam yore wàllu bind meeg wala bu ñu ko laajee aviam mu joxe ko lépp daal di man kon nag monsieur le maire doon li sa taxawaay ci gàmmu gi naka noonu itam président du conseil départemental ñoom itam ñoo ngi koy woo ci taxawaay boobu ndaxte dafa yor nag département religieux waaw même bu bokkul ci compétence am da ci bokk par force waaw dafa moom moo yor nag un département très religieux donc de ce fait day dugal compétence boobu ci compétence am yi waaw da ko ci dugal du mu ko ci dugalee mooy mu seet la nga xam ne moom la yor ci alal xam nañ ni conseil départemental bëriwul trop alal maanaam yaatuwul parce que amul fiscalité locale ñun xam nañ waaye alal ji muy yor ñu jox ko mu sédd ci mbiri diine lu yaatoo yaatu ñëpp xam ne sédd na ko loolu am na département yu bëri yu nekk ci cité religieuse yi xam nañu nu ñuy def ba sédd ci le religieux benn anam bu gën a yaatu nga xam ni kon loolu dañuy xam ne rek lii département Tivaouane collectivité territoriale moom lii lay def maanaam dafa tibb si gafaam lii lay def at bu ne def na lii ñu xam ko bu boobaa comme ni ko maam Khalifa waxee day continuer ci budget bi lay nekk ci programme bi lay nekk ku ñëw rek da nga xam ne lii kat lii lañ doon def te fii lañ ko daan jëlee ñoom nag xam nañu fi ñuy jaar président ñoom xam nañu fi ñuy jaar ñun nag parfois mën nañu koo bañ a xam waaye ñoom xam nañu fu ñuy jaar ba def loolu te loolu bu ñu ko defee duñ ci jëlee benn yaakaar naa benn kenn du la ci critiquer wala kenn du wax la parce que yëkkati naa àll dugal ko ci gàmmu Njaasaan
kenn du la si xas yaakaar na ku la opposé tamit ñemewu la si xas ci wàllu woowu lu la xas moom du la xasee ci wàllu woowu déedéet du la xasee sax ci wàllu woowu moom donc de ce fait yow da nga koy def rek de telle sorte ku si ñëwul sam dina xam ni loolu la parce que nit boo jiitee population da ngay jëm fu ñu jëm maanaam ci li ñu yëngu ci ngay obligé yëngu ci loolu gis nga maire yi nii parfois forage baan ñu leen nañ ñëw te forage hydraulique du compétence transférée ñu dem parfois si payeur na mais non tu vois fan ngay tibbi mais ñoom xam nañu parfois gis ñu fay ay facture forage maire yi dama ne yéen ay jàmbaar ngeen de noonu xam nañu fu ñuy jaar ba def ko te et puis c'est normal parce que sa population mënul mar nga ni du sama nga ni loolu du sama compétence parfois ñu dugg si wàllu mbay mi te du seen compétence waaye sa population lu muy yëngu ci ngay obligé mu nekk sa compétence boole ci nag li la état bi jox comme compétence donc loolu ñoo ngi leen ci ñaax bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ni gàmmu gi commencé na amatuñu jot tey ñoo ngi le 21 kon yaakaar naa bu ñu mënee wax 1 mois moo ñu si des environ donc 1 mois nag ci wàllu temps ci wàllu gàmmu mën naa wax di du dara parce que balaa ñuy dem ci CRD bi rek déjà une semaine dina si dañ kon mu dese ñu ay 21 22 jours donc lu ci waaye di def rek na ko tàmbalee léegi bu fi jógee rek na ko tàmbalee bu dee yaa ko war a def tàmbalee léegi ci sa planification ak sa wax bu dee li nga war a bind la nga bind ko bu dee nag da ngaa teewal sa kilifa itam boo delloo rek wax ko liñ fi jëlee mu xam ni lii la engagé wu lii la war a def donc nañ ci jublu ñi nga xamante nag dañoo war a teel a tàmbali ñoom itam laaj ay moyens yi war a teel a ñëw nañ ci jublu def ko de telle sorte que li ñu mën a def ñu wax ñu ko lu ñu mënul itam ñu ne ñu lii mënuñu ko ñu toogee noonu xam toogaay boobu wala bu dee dañ ko wuti feneen ñu wuti ko feneen donc nag maa ngi leen di sant ñun ñëpp di dellu rek di sant sëñ bi bu baax di ko yóbbanti nuyoo si sunu wayjur Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kunta di ko ñaanal sunu borom yàlla yàggal ko sunu kanam lool ba naal yi mu am pour Njaasaan amal ko maamam yu tedd yi yàlla may ko mu mottali ko ba mottali lu kawee njortam di ko ñaanal itam ci li ñu jublu ci gàmmu gi yàlla defal ko ci réussite yàlla na gàmmu gi nekk gàmmu gën a réussir te at bu ñu dem rek gàmmu gi gën a nekk réussite yàlla na ko yàlla defal ko njaboot gi yéen itam yàlla defal leen ndam yéen ñi mu jiital teg leen ci kanam ngeen koy doxal soxla yi yàlla may leen wér yàlla may leen taxawaay ba lépp loo xam ne yëkkati ngeen ko yàlla yombal ko ñun itam ngeen ñaanal ñu ñun ñii di service yi yàlla yombalal ñu sunu liggéey ba lu ñu yóotu rek lu mu jafe-jafe yàlla yombal ko pour ñu mën koo indi donc nag loolu laa amoon ci ay kàddu di sant ñëpp di gërëm ñëpp delloo kàddu sëñ bi rek mu daal di tëje ay ñaan comme ni ñu ko tëjee woon di comme ni nga ko waxee nga boole waa ci nawet gi daal yàlla barkeel ko yàlla teel ko indi ndox bu bari bu ànd ak barke maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kon sëñ bi bismillah xutbu baa nga Bagdaad xawsu baa nga Bagdaate Cheikh Jeyli kenn du la sakkal maas misla walam yara subhaanallaahi walhamdulillaahi laa ilaaha illallaah